assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. yow sama mbokkum jullit, yow mi nga xam ni danga toog ci béréb nga ni dangay xaar ku ñëw laaj la ci aveniram nga wax ko li xew ci ak dundam ëllëg ak li mu war a am ak fi mu war a jaar ba am ko. mbokk, dama bëggoon ñu ànd ragal yàlla, ànd dellawaat sunu xel ci borom bi tabaraka wa taala te xam ni lépp lu waay wax fii ci àdduna ëllëg yowmal qiyaamati sunu borom dana la ko laaj. yàlla nag moo wax ci alquraan ni wala taqfu maa laysa laka bihi ilm inna as-sam'a wal basara wal fu'aada kullu ulaa'ika kaana anhu mas'uula. yàlla mu ni bul wax dara loo xam ni amuloo ca xam-xam, te it yàlla mu ni seeni dégg-dégg ak seeni gis-gis ak seeni xol ëllëg dinaa leen ko laaj. yow sama mbokk mi nga xam ni yaa ngi wax ci aveniru jàmbur ak li war a am suba ak ginnaaw suba, xanaa xamoo ni yàlla rekk a xam li war a am ëllëg. xanaa xamoo ni yàlla mi la bind moo wax ci alquraan ni aalimul ghaybi falaa yudhiru ala ghaybihi ahada. yàlla rekk mooy ki xam kumpa, te kumpa googi yàlla xam kenn mënuta muus ak a waane ba xam ko. sama mbokk mi, bu fekkee nit daa ñëw di la jox alalam ngir nga xoolal ko subaam, alal jooja jay la ba tax ngay wax loo xam ni xamuloo ca dara, wala ngay nar say nari bopp ni yàllaa ma ko xamal, wala yàllaa ma feeñu, wala yàllaa ma tànn ci biir nit ñi. xalaatal ni sa borom dey moo wax ci alquraan ni wa yawma alqiyaamati tara alladina kadabu ala allahi wujuhuhum muswadda. yàlla moo ni ëllëg yawma alqiyaamati ñépp ñi nga xam ni dañ doon nar di ko wekk ci yàlla, nee na da nga gis seen xar kanam ya dañuy ñuul kukk ëllëg yawma alqiyaamati. sama mbokk mi, bu fekkee dangay wax say kaddu di ko wekk ci rasulullah naan moo ma feeñu wala moo ma xamal, moom day yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo waxoon ci xadis mu ni man kadaba alayya buniya lahu baytun fi jahannam. nee na képp koo xam ni naral na ma ëllëg sunu borom dana ko tabaxal kër ca jahannam. mbokk mi, bu fekkee dangay def loolu ngir wor, na nga xam ni wor baaxut, ndax yàlla moo wax ci alquraan ni inna allaha la yahdi kaydal xaa'iniin. yàlla mu ni pexem workat man yàlla duma ko jubal mukk. te it rasulullahi waxoon na ci xadis mu ni ahlun naari xamsatun. nee na ñi nga xam ni waa sawara lañ juróom lañ. ba mu koy liir nag waxaale na ca biir wax ja mu ni wa rajulan laa yusbixu wala yumsi illa wa huwa yuxaadicuka an ahlika wa maalik. yonent bi ba mi liir ña war a dem sawara daf caa boole waa ji nga xam ni saa bu xëyee wala mu gont ci leen rekk lay dox, mooy ci wor la ak wor sak njaboot ak nax la ba jël sa alal. yow sama mbokk mi nga xam ni yaa toog ci béréb di seet ak li war a am suba ak ginnaaw suba, bu fekkee danga koo def ngir muy buntub am booba du la jëmale fenn, te it ëllëg yowmal qiyaamati sunu borom dana la boole yow sa ak am tabbal leen sawara. bu fekkee danga lal sa basang nga ni ab gisaane kat nga, ku ñëw nga gisal ko li war a am suba ngir fàggu ca am. seydina aliyun waxoon na mu ni alkaahinu saaxirun wa saaxiru kaafirun. nee na gisaane kat bi mooy njabarkat dëgg, te ab njabarkat ab yéefar la. sa am ak fu mu mën a toll ci njabar googi ngay njabar ak ci naxe boobu ngay naxe, bu mu la jay mukk ci àdduna ba tax nga yaakaar ni yaa ca nekk. léegoo léeg nag nga gis koo xam ni day toog ci télé bi mbaa ci rajo bi naan suba nangam mooy am, ba tax ñépp gëm ko. lu mën a xewati dañ koy déglu mu wax, su waxee rek ñu ni diw nee na nangam mooy am suba, kon day am. ñépp fonk la, sa alal ji yépp bari ngir loolu. bàyyil xel ni sunu borom moo waxoon ci alquraan ni laa taxsabanna alladina yafraxuuna bima ataw wa yuxibbuuna an yuxmaduu bima lam yafcaluu falaa taxsabannahum bi mafaadatin min alcadaab wa lahum cadaabun aliim. yàlla mu ni
yéen ñi nga xam ni yéen a ngi bég ci li ma leen jox ngeen di ci nax nit ñi di bëgg rek di sant ci li ngeen di def te fekk la ngeen di def dara baaxu ca di nax nit ñi rek yàlla mu ni bu leen foog ni da ngeen mucc ci mbugalum yàlla de yàlla mu ni am ngeen mbugal mu tar bu ëllëgee yowmal qiyaamati kon nag mbokk saa booy naxe ba am ci alal ju bari xalaatal ni sunu borom dey nee na bul bég ci loola nga am ci naxe booba lu mu bari ëllëg dina la booleek moom mbugal la bu fekkee nag alal ji day yokk nga jàpp ni sunu borom mi ngi lay xéewale ba tax laa toog ci rajo mbaa ci télé di ndamu yàlla de waxaat na ci alquran mu ni wala yaxsabanna alladina kafaru annama numli lahum xayrun li anfusihim innama numli lahum liyazdaadu ithma wa lahum adaabun muhin yàlla mu ni ña nga xam ne dañoo weddi samay digal nee na kat bu ñu foog ni am nañ yiw wu bari yiw woowa ñu am mu yokk di yokk yàlla mu ni maa ko def mu yokk ci ñoom ngir ñu gën a dolli di def bàkkaar ngir su ëllëgee bu ñëwee yowmal qiyaamati danaa leen mbugal mu tar mu leen di doye di loo kon nag yow sama mbokk mi toog ci béréb di xool aveniru nit ñi ak li war a am suba ak ginnaaw suba ngir loo ca mën a fàggoo nañ ànd ragal sunu borom ndax yàlla moo ni wa indahu mafatihul ghaybi laa ya'lamuha illa hu yàlla mu ni moom rek moom moo xam li nga xam ne mooy kumpa kenn xamu ko ku dul moom nañu bàyyi naxe bi te di wax dëgg ci diggante sunuy biir te xam ni saa boo waree sunu borom bàyyi la ci jàppal ni ëllëg yowmal qiyaamati danañu dajeek yàlla te danañu wax liñ doon def ci àdduna yépp mbokk yi yal na nu yàlla gën a saxal ci siraatal mustaqim jéggal ñu sunuy bàkkaar nangul ñu sunuy jaamu yàlla assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu